Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon naa ko lenn dong la bëgg ñu jëflante ko ak moom sàkku ngërëmal yàlla benn porte rek la ñu joxoñ bu ñu ko mën a jaar pour am ko te mooy ak taalube rek amul beneen yoon waaw benn yoon la càkkutéef li lenn la benn yoon la yomb na ngërëmul yàlla laa leen digal ngeen sàkk ko benn yoon ngeen koy amee ak taalube ci loolu la ñuy daanalante ci taalube googu dafa am kilifa gu mas a ñëw ci Cheikh Mahamadul Fadil wax ne ko man de ab gëstukat laa mag laa it dox naa jàng naa lu bari waaye sama gëstu bépp ñett dong laa gis ci kaw suuf ne mënut a ñàkk mu ne ko yett yi yumu Sëñ Fallu ne ko yett yi yumu yett yi mënut a ñàkk yumu mu ne ko gëstu naa dox naa jàng naa mais jaamu yàlla daal moom neexul ba neexul xam naa ne mënut a ñàkk Cheikh Mamadou Fall ne ko ku bëgg a dem àjjana de da nga ko def daal di nekk tekk ne ko bi ci des mooy ban mu ne ko gis naa ne it liggéey mënut a ñàkk gëstu naa gëstu xam naa ne liggéey mënut a ñàkk mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna it de da nga ko def de mu ne ko bi ko ñetteel mooy ban mu ne ko gis naa ne it sàkku xam-xam ba am ko mënut a ñàkk mu ne ko képp ku bëgg a dajug réer it da nga ko def waaye daal di defaraat ab feranku laayoom jàpp ne nag léegi gonga Cheikh Mamadou Fallou ne ko yooyu yi nga wax de bu ci nekk baax na waaye doyut waaja daal di dindiwaat feranku laayu ba ndax jàppoon na ne moom boobu amul bu ko ñeenteel mu ne ko yooyu nga wax baax na waaye doyut mu ne ko lu tax doyut nag laa bëgg a xam loolu moom lu ma yitteel la ndax samay at taxul ma xam ko sama dox taxul ma xam ko sama njàng taxul ma xam kon li ma doon wax ne ndimbala koy maye mi ngi bëgg a ñëw mu ne ko lu tax doyut laa bëgg a xam mu ne ko yooyu yëpp li ñuy am solo ak taalu bi leen ëpp solo ak taalu bi moo leen ëpp solo loolu la ko ca tegal ak taalu bi mu ne ko kon ak taalu bi mooy lan ak taalu bi moom kon lu mat a xam la kat bu dee moo ëpp solo yi kon lu mat a xam la Cheikh Mamadou Fadil ne ko ak taalu bi mooy ab yar kon ak taalu bi mooy ab yar ndax da ko caa tegal ne ko nit ki bu jàngoon ba wan na lef yëpp te yarwul manees na koo booleeg lam jàng toroxal gis nañ ko fi nit bu amoon alal ba tëlewu dara it manees na koo boole te amutub yar manees na koo booleeg alalam toroxal gis nañ ko fi milliardaire yaa ngi ci kaso yi alal téewu leen a dugg kaso téewut chaque jour nga dégg seen dara mu ne ko nit bu demoon di jaamu yàlla bay fanaani arasit te amutub yar it wala amutub taalibe manees na koo booleeg garaatam boobee toroxal am na fi nitu yàlla yu bari dund nañ ay difficulté kon ndekete ñun li ñu Sëriñ Tuubaa fàggul mooy li gën ci doomu aadama bi muy ak taalu bi te mooy ab yar moo tax Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne rekk asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon di nga làq wépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax mbooleem lu dee fi jóg di wut yara ko gën koo rafet moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox kon ndekete mag ñi ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa lépp bit boobu dong lañ doon visé mu ne jàngoon nañ de ba yori pénc moo tax mu ne mbooleem lu dee fi jóg di wut yara ko gën koo rafet moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox kon ndekete ak taalibe jar na dox junni at di wut Sëriñ Tuubaa sëriñ bu la ko jox te ñun buuse wuñ ci sax fi ñuy nekk lañuy nekk di ko dund daat ne ku yaru rekk a mat a am ku yaru rekk a mat a xam ku yaruwul mëtu la am mëtu la xam turam wa sax ab yar li tax amul moroom day tax a gën fasay moroom tey tax a gën fasa borom waaye ku la yaru rekk a la nax ku la mayoon ay junni it te jàppul ab yar jox la it léegi nga gis junni yarot boroom yar for ko taseex kon màndargam bari wërsëg sax ab yar ci la bopp ndax mooy tax a jariñoo li nga yor te kuy def loo yor ñàkk ko doo bari leen moo tax mu ne waaye ku yaruwul waaye mëtu la yar ku yaruwul mëtu la yor ku yaruwul alku na far ko yabu sax far tàbbal ko pax ab yar nag yemoowul ak dara ku ko amul na xam ne amul dara ku ko amit na xam ne ñàkkul dara sëriñ bi kon yàlla nañu ko jox ab yar it la dee fi gën a nit ab yar la dee fi sute nit ab yar la dee fi rawe nit waaye ndedu alal ak rëy yàq dama bari alal dama am juddu bu rëy kenn du ci gën nit ab yar rek loolu la ñu sëriñ bi fàggul te mooy ak taalube moo tax mu ne juddee ko jur kay kon juddu ak i jur muy alal mëtu la ndamoo dama amul judd
damaa bari alal nee na mëtu la ndamoo. xam nga lan moo mata ndamoo mu ne ragal yàlla rek a mata ndamoo. lam ca tega neex nag te ku ko am sax duutoo ko ndamoo ndax duutul gis baaxam gi sax. moo tax taalibe bi boo fi gis dafa fees jàll ki leer te du yëg ne maam fees na ak moom loolu sëriñ bi moo ñu ko dimbulee. taalibe bi boo fi gis boo demee ma ngay fanaani këram di fanaani aras te moom sax yëgu ko seen waa kër yëgu ko mbokkum taalibeem santiru ko. da ngay toog fii léegi jàng Jaalibatul Maraaxib dem ne maa ngi tudd fekk yow dem nga bu yàgg wala nga yendoo jàng Nuuru Daarayni fekk dem nga bu yàgg wala Mafaatihul Bichri loolu moom amut luñ ciy werante mi ngi ci biir mbind mi ca Sëriñ Tuubaa ko wax. te ku jël paaka teg ci sama boli gii ma jaaraat jërul tes li ndax li ci sëriñ bi wax dama ne bu yemoon ca titre ba rek doy na sëkk. Jaalibatul Maraaxib yaa ngi fees jàll ci biir tànt bi lan lay jur lu ko tax a jóg am li nga bëgg kon ñun li ñuy bëgg ci Sëriñ Tuubaa nañ xam ne loolu da koy jàpp ndal fi haajilin ka aajilin li raaxibi lu doy waar titre bi yépp Sëriñ Tuubaa yemoon mu doy. kan moo bañ leeruk àdduna ak alaaxira muy Nuuru Daarayni amul. kan moo bañ caabi ji ubbi àjjana muy Mafaatihul Bichri yemu ca mu ne wal amni wal janna da ngay am sécurité kenn bañu ko. kan moo bañ Masaalikul Jinaan yoon wi lay sub pour nga dem àjjana ku ko bañ amul. Sëriñ Tuubaa andiwul lu ñuy xebet xam ak ñàkk xama fi ne muy am dimbal ak ñàkk koo am. waaw ñu jégalu ci kàddu yi mel na ne waxtu wi jot na waaye ñu gën a xamaat ki ñu yàlla booleel mooy kan gën a xam lim ñu indil mooy lan gën a bàyyiwaat xel ñun ñi sëriñ bi tànn boole ñu ci boppam ñun ñooy ñan ak li ñu xaar ci suñu diggante Sëriñ Tuubaa mooy lan ak liy xew kañ la ak fan la yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ay question la góorgóorlu bu baax nag ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek ak di ko neexal nag fuñ mën a toll luñ jàpp ni mbégteem la ñu di ci xëy di ci gont di ko daaneele mooy li sëriñ bay jax te waxoon te fu ma dem ñaare moom lay tëje ndax damaa jàng ñetti bayit yooyu daal mu wóor ma ne bépp murit buy xëy di dox rek la ngay wër nga ci biir ñetti bayit yooyu muy képp ku xëy di neexalu nit koo mën a doon muy di dama ne ki génn këram bàyyi njabootam di wuti lu neex waa këram lay wër muy lu mu leen dundale ki nekk ci société bi day def lu neex ki jiite société bi ku xëy di dox rek yaa ngi wut lu neex nit moom kenn sañu koo bañ ndax luy ci yàlla rek ci nit nga koy amee kon ginnaaw neexal nit mënul ñàkk ci xëy moo gis nag jant bu fajar xare ku yàlla bind nga yor ak ruu ci kaw suuf yaa ngi wut lu neex nit ñi nag mën nañoo wute nitu yàlla am na ci njaboot ga am na ci chef de service ba am na ci waaye yaa ngi wut lu neexu nit ginnaaw nag mënut a ñàkk mu ne la ku xëy di neexalu nit ngir bëgg seeni ngërëm benn njaboot gi gërëm la chef de service bi gërëm la wala boog sëriñ bi gërëm la waaye ku xëy di neexalu nit ngir bëgg seeni ngërëm xëyal di neexal sëriñ Tuubaa te moo ko yow bis ginnaaw bis boo amee ngërëmam da nga am yàlla am barke am sa mébét am képp nit am lépp farfalu moo tax bàyyi lépp ay ngërëmam ba am ko boo ko amee mébét yépp jógut si la ñi ngi jéggulu ci kàddu yi ak guddal gi di rafetlu jotaay bi bu baax di ci soññiwu di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu كل من